asalaamaaleykum mbokk internet lamb Sénégal asalaamaaleykum mbokk internet Ndemen TV mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane mbokk yi tey ñu ngi fii ci diwaanu ginnaaw raay comme ni ma leen ko waxee ni ñëwoon nañ fi li ñu fi andi woon nag mooy ki nga xamante ni mooy Prince moo doon waajal benn combat ci diggante ak Modou Anta gis ngeen ni combat bi demee yàlla may na ko ci ndam lu sedd kuy di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jik mbokk ñu dellusiwaat fii fekkaat fi ki nga xamante ni toujours égal à lui-même muy Papy Ndiago Papy bu Prince macha allah avant combat bi dafa am ay kàddu yu ñu dénkoon yàlla def loolu boobu ba tey nag ñu koy may pour mu dallu bu dalloo ñu ñëw seet si ko waxtaan ak moom préparation combat bi avant pendant et après waxtaan ci loolu yëpp mbokk yi balaa ñuy dugg nag ci liggéey bi dañuy bàyyi Papy mu nuyoo bu nuyoowee ñu soog a songu question yi tey nag du yomb day tàng jër ma xool indien yi bi combat bi jeexee ay indien lañ ba tey wala ay lan lañ Papy siyaar naa la. maa ngi lay delloo siyaar waaw naka jàmm ji nag. ñu ngi sant bu baax siyaar ñëpp di siyaar àdduna xam nga di bëggee ginnaaw raay bi ñu dëkk xam nga di bëggee ñëpp daal di bëggee baale tout le monde képp kuy bëggee ginnaaw raay rek di bëggee gaar di bëggee Prince ñu ngi lay bëggee di gërëm suñu sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam waaw duñ taay di ko fàttaliku daal waaw di ko wax mu ñaanal ñu bu baax Mbacke waaw bu baax a baax di sant waa Daaru Salaam yëpp kul xëm di wax na gaay nañu waaj màggal gi Daaru Salaam bi incha allah léegi mu teew ni ko ñëpp pare waaw ñu ne màggali Daaru Salaam waaw màggal gu neex incha allah rabbi waaw loolu am na solo Papy combat bi wàccaay bi ni mu ñëwee bi ma fi ñëwee ni ma fi gis gars yi coow lii ak pression bi combat bi pas avant nu combat bi Modou Anta moo toll woon noonu wala lan la woon li ngeen doon dégager indien yi non bés bi moo toll noonu rek waaw parce que nag bés bu nekk ak li mu tolloon rek loolu ngay andi quoi waaw ba pare bés bi jaraloon ñu xam nga waaw ñu doon bëre ak jëmm joo xamante ne nag xam nga dafa taxaw wax ay wax yoo xamante ne comprendre nga waaw yoo xam ne daal neexul ay supporters Prince neexul mbër bi xam nga boobu ma waraloon tey nga gisoon indien yi changé couleur boobu nga gisoon ñun yëpp changé couleur bi mais xam nga mais après jeex na gis nga gars yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay sport la woon c'est le sport qui gagne waaw ki ñu gagné nag démérité wul ki gagné nag waaw ngay ñaanal yàlla xam nga yàlla yokkal ko ay ndamam bu baax a baax loolu woon rek mais du dara quoi. loolu am na solo dañuy profité ci loolu sax di leen jaale dëj bi ñu fi dégg après combat bi di leen ko sigil ndigal di ñaan suñu borom yàlla na ko yërëm xare ko àjjana jéggal ko ay bàkkaaram mais loolu nag bi mu amee dama gis fii am fi maanaam ku fi wàññeeku Thiès am ko fa wàññeeku ma gis benn polémique man sax dégguma yow sa wax ñaari wax laa dégg Prince génn def sorti wax ma dégg laay goote génn def wax ñuy jiiñante ay sacrifice ay loolu mbir moom nu mu demee. waaw mbir moom demeewul dara. waaw mooy ni ku nekk fi ni nga toll rek noonu ngay waxee. waaw mais Prince moom li mu wax moom xam na ko te fi mu ko teg xam na ko bu baax a baax. te yaa ngi dégg amaana nag bëgg ñu dugg si domaine yi tamit di wax ne nit ku feebaroon kii la wala nit ku ñu sëfoon kii la wala dara. mais yàlla xam na ñun xam nañ. waaw Prince nekkul doomu aadama boo xamante ne dañ koy dëkk micro rek xam nga muy wax lu ko neex wala muy wax loo xam ne dara amu si wala lu leerul comme amaana nag am lu ko métti woon sax amaana moo tax mu waxee noonu waaw mais loolu jeex na après tamit laay goote tamit moo génn xam nga am na mu waxee te moom ni mu waxee sax comme grand champion bu toll moom nit ñi séntu wuñu woon loolu si moom waaw parce que chaque jour boo xoolee ni koo xamante ne yow saa su nekk bu la dëkkee micro nga wax te boo waxee wax ci jëm kaw ñëpp taxaw nga ñane ne wax nga fi erreur comprendre nga li ma la kon yow chaque jour rek balaa ngay wax rek wala balaa ngay jël sa kàddu rek da nga war a xam li ngay wax bu baax a baax parce que ñun gaan ñun ay baaxaal lañ waa ci ñun yàlla lañ yaakaar yaa ngi dégg Prince amul tollul fenn si làmb fu muy sacrifice nit wala dara comprendre nga te xam nga sacrifice ni booy ñii dañ koy wax mais xamuñu luy sacrifice tey sacrifice boo demee boo koy def ku dul sa mbokk ku dul la jegewul mënoo ko sacrifice comprendre nga li ma wax il faut que tamit nit balaa ngay wax dara foog nga gëstu mën a xam waaw mais bul bëgg buzz di wax ay waxu buzz ay Prince lamb ji ay dañ ko foqarti ay dañ ko nangam ba nga fi ñëwee ba pass la laa wax ma ne la Prince 10 mois la entraîné si combat bi tegul tànk benn yoon ma ne la loolu su amul yàlla na ko moo ànd door mu daan waaw kon tey bu ñu am sañu taxaw di wax loolu noonu dëgg la waaw booy bi ndaxul ay supporter am quoi waaw liggéey moo ko may loolu tey mu ñëw simeeku ñëpp xam ne yokku na xam nga ni mu meloon melul ko waaw mu ñëw bëre bi daan bi te pourtant encaissé na ay coups yu metti sax yu bëri résister ko voilà kon foofu amatul ay gàllaaj ay nii parce que moo tax bu ñu xoolee lu mu dóor Prince ay coups Prince sax dóoru ko say coups moom Prince benn coup la ko xaw a rombal nii sax dafa ko romb da ko rombal nii rek romb ko RK bi teppeeku waaw rombal bi la
dalu ko de. barki sëñ Bamba ko dalu ko dalu yéen lan ngeen yéene loolu Modou Anta yéen. moom laa lay wax. mais Laye Gothé nee na du rombal du coup de nee na mbëkk la. non dégg naa ko muy wax ay waxu mbëkk. mais xam nga day maanaam boo demee ba sa xam-xam jeex. waaw bu xam bu xamadoo lay wax. waaw da ngay wax ni di dem rek. yaa ngi dégg. mais moom mbër la. xam na mbëkk xam na lu mbëkk. waaw làmb ji am na ay VAR. waaw am na ay caméra. leer na nañ bu jëkku ndar kàmm luñ ko bëre. comprendre ngeen ma la kon tey ay da ko mbëkk ak ay mbëkk ak yooyu amul solo mais li ma la mën a xamal daal mooy. coup bi da ko romb. te waxoon naa ko au début ne woon naa ko war na sëñ Bamba ba moytul booy bu la dóoree billahi wallahi wa taala da ngay gaañu. waaw te loolu moo mujjee am quoi ndax booy bi indien la. indien la. waaw booy bi indien la quoi. waaw moom indien la de. dëgg la mais nag Pape man yàgg naa gis làmb dëgg la ñu ni avant làmb ñaari camp yi di xas-xasloo mais après nag bu jeexee jeex na mais yéen avant dafa metti après metti loolu tamit est-ce que jar na ko. non benn instant bi du ko jar sax. waaye tam benn instant bi tam da koy jar quoi. parce que tam fii du ma la nëbbu de. waaw ñun fii ku ñu waxuñu xóore la quoi. waaw ñun. ku ñu waxuñu xóore la quoi. waaw mais bu ñu andalee jàmm tamit jàmm jooju da nga ko fi fekk bu mu sëkk. waaw ndax ëppale wuñu ko quoi. mais en dehors de ça tamit xam nga. balaa mu jeexee. daan nañ leen. nañ nekk ay sportif. waaw comprendre nga ma taxaw félicité Prince. waaw comprendre nga ma loolu moo nekk affaire noble loolu moo nekk geste bu rafet. te nit da ngay fexe di tàmm di wax geste bu rafet. di wax geste bu naaj moo tax ñu naw la. waaw mais buñ la daan ngay wax ay waxu naka soxna na lu ne nga wax ko. jënd sa caméra bu yàggee sax ñu leen lay jéppi. xam nga moom gars dañ ko xaw a yërëm Laye Gothé. lu tax parce que dafa war a am combat. te amul combat te amul combat. léegi bëggul am combat moo tax muy def sortie. waaw léegi nag loolu nag bu ko bëggee bu bëggee am ay combat. dafa bu amee sortie dafa war di waxee si xel mu sell. mais bu mu nangu di waxee nu ko ay nit di ko jéppee wala ñu koy mooloo parce que xale la. waaw moom heure bi moom fu mu ànd nekk nii moom moo ko waroon remplacer. comprendre nga li ma la wax. waaw mais na defaraat toogaayam bu baax a baax fi mu dëkk. defaraat ay kàddoom tamit respecté tamit ñi mu dëkkal. respecté jaamu yàlla jox leen seen cër. waaw boo ko defee rek incha allah rabi li nga bëgg di nga ko am. mais yow Prince yow d'après yow en tant que nekk kilifa ci Prince bi nga déggee kàddu yi moom est-ce que loolu am du njuumte tamit. non Prince xol la waxee rek lu mu wax noonu. da ko wax noonu. parce que loolu réalité la. waaw parce que fii mbër bu si nekk. booy bëre. waaw buñ la fayee. sa adversaire moo tax ñu fay la. waaw mais ñi si ginnaaw mbër bi taxul ñu fay la. n'est-ce pas. kon lépp looy def rek. def ko si mbër bi Prince loolu la wax Prince waxul benn wax bu ñaaw wala dara. dafa ne sama adversaire bu may bëre maa ngi moom ñoo jëflante. su amee lu muy def na ma ko def. mais bu mu jël bu mu def ay mbir yoo xam ne si ñu ma jege lay dem. dinañ ko def affaire yooyu noonu foofu lay waxee. mais waxeewul dara quoi. waaw ñoom ñoo jël wax ji nag. moom kenn xamee wu ko ci waxu ñàkk kii moom ku yaru mbër mu yaru macha allah. non non booy wax détail te dynamique bu mu nekk nii di si waxee. di si jëfee noonu lay continuer ba keroog muy dee parce que dafa may kilifa. jara dafa may kilifa. waaw léegi ñu dugg ci adversaire Prince yi. combat bi jeex après combat bi dégg naa coow parce que moom bi mu paree sax nii la njëkk a def couronne bi la wax. waaw Lac de Guiers ñëw taxaw gars yi ñuy wax ay Lac de Guiers fils de balle ah Modou Lo ak ñeneen Prince prochain adversaire am. non Prince ñooñu ñëpp ngay gis noonu ñu naan ay di taxaw nii di génn di wax di gis naa mbër yu bëri yoo xam ne ñu ngi génn fii di wax di jëfaru. ñan la di wax mbër yi ñoom xam nañ seen bopp. déedéet papi loolu nag man ay code li fi moom dañuy décoder lépp lamb ji jeex na fi. man xam nga amul la may ragal taxaw di wax mën naa jaar seen tur. kan la mais du ma bëgg di jaar seen tur sax ñu am bës. xam nga la moo tax. ñoom boo booy bu mu tollee di leen ñaan chance wala bëgg a bëre ak ñoom. waaw dañ leen seeti ñu taxaw wax ne non def ko fi dara. waaw léegi ko fi dara. waaw yaa may dégg. kon booy bi tey bu daanee Modou Anta. ku ne taxaw naan ay lamb ku ma boole ma bëre ak moom ku ma lamb boole ma jël te démb waxoon loolu. ah man de gis naa ci ki bi kuñ dékk micro bu yàggul dara laaj ko. mu nekk sax koo xamante ni dafa jafe am combat mu ni bu moom daal ku ko làmb booleel mu jël ni mu junjee daal li ma déggee mooy moom dàqul Prince. muy Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 moom Alioune Seye 2 moom xam nga kooku suñu grand la quoi. waaw moom yàlla dafa def ndeysaan. moom 2006 la dugg si làmb. Prince dugg si làmb presque ma xool 2022. kon ñoom ñaar duñu ay maas sax. dëgg la comme nga ma la wax. waaw ñun suñu bët teguñu ko si Alioune Seye 2 quoi. nga ni barki sëñ Touba Mbacke. waaw loolu mooy lan papier. déggoo lu ma la wax ñun si nag bu mag bi. kan mooy nag bu mag bi. Lac de Guiers. illa jara gaay Lac de Guiers lañ wax de. waaw parce que moom déggoo ma de gars yi ñoo ko nanguwul jël. waxte champion la. waxte dafa may Arafa chance bu rek moom. te pourtant Arafa dafa daan Jokal. Prince dafa daan Jokal. waaw daan Modou Anta. waaw kon tey bu fekkee may chance rek war nañ mën a may booy bi chance quoi. mais waa Guédiawaye de ñaabu ndaw lañ wax. non ñaabu ndaw ñoom ñëpp a si xaj. ñëpp a ci xaj affaire yi Sylvou Ndiaye la. lan Sylvou Ndiaye la.
Sili bu ñay nee na Sili bu ñay la. waaw dafa yaatu Sili bu ñay la ñëpp si xaj. waaw bu pàccee day taxal ñëpp quoi. nee na bu pàccee day taxal ñëpp. ñëpp lay taxal booy bi bàyyi fi kenn de booy bi déggoo ma la booy bi clan bi si kaw la bëgg a tas. clan bi. waaw clan bi si kaw. fa lañ jëm mooy gars yi naan VIP yi. VIP mais VIP dañ leen wax ni ay turu VIP lañ nii rek. mais duñu ay VIP yi dara. VIP yi booy yi dañuy daj si làmb ji di ko daj si géej gi VIP yi dañ ko daj. dañu dàq mobiliser booy. dañ dàq dugal booy. kon booy ci kaw boo bëggee dëgg-dëgg maanaam ci kaw dafa manqué ay VIP. ci kaw waaw maanaam ñi fa nekk duñu ay VIP. la ilaha illallah. dañuy VIP lu nii rek. booy bi clan boobu la bëgg a tax. booy bi si clan boobu la bokk te foofu lay dugg. incha allahu rabi. day percé. waaw day percé day dugg foofu par la force. lamb moo ko fay yóbbu. la ilaha illallah. waaw Alioune Seye presque moo leen boole mais moo tax kii Alioune Seye bëriwuñu ak moom. lu tax. non duñ bëriwul ak moom. duñ bëriwul ak moom mais du dóore yi muy dóor gars yi di daanu de. non Alioune Seye moom déggoo ma de moom mu may dégg moom Alioune Seye mu may dégg bu baax. waaw déggoo ma de. bëriwuñu ak moom de. mais moom moo la gën a xam ne Prince moo ko mën aller retour. kan moo mën Alioune Seye. Prince moo leen mën aller retour laa la wax. waaw mais luy loolu papi. barki Serigne Touba Mbacke ñoom ñuy tax ngeem gox boobu noonu yëpp ñoom ñoo la gën a xam ne booy moo leen mën aller ak retour mais dafa neexul di wax. waaw mais boo koy wax dañuy dagg seen yaram naan ay booy bi li mu fi def. waaw mais booy wax nañ ne ko nee la bu ñu leen jox ngeem ñu dem arène nationale ñu tëj ñu. waaw lamb du maas dabante la. dëgg la waaw tey ku ne xam ne tey booy bi tey dëgg la. li mu am yàlla moo ko may. waaw dañ ko koy nangul. mu ñëw wane épreuve wane fu la wane jom. kon boo na woon yaafus. ñoom ñoo taxaw di bëgg di toppatoo si gannaaw di bëgg a bëre ak moom. duñ taxaw di waxaat parce que yéen journaliste yéen dëkk bi ko ñuy wax. te ku si nekk ni nga waxee ñëpp ñu ngi koy dégg ku si nekk pare nga pour bëre ak booy bi. dëgg la. waaw mais booy bi nag dafa am staff. waaw nekk si ay loxo. waaw am plan de carrière. loolu laa bëggoon wax. comprendre nga am plan de carrière. am fi nga xam ne dafa war a jaar. incha allah ala kulli alil fa lay jaar dafa lañ bëgg ñun mu jaar. waaw nag déggal nañu. jox nañu cër. te gëm nañu fu ñu ko jaaroo fa lay jaar te fu ñu ko jaaroo mu jaar fa nag. billahi ñu nag moom bu rawaa des arènes. waaw noonu la demee. Modou Mbaye. waaw Modou Mbaye tamit di ko saluer bu baax. ak père Bekaay Mbaye ñoom dañoo baax. waaw parce que àdduna fi baax rek moo am solo ñun ñëpp Prince dafa leen dara. waaw mais dañ koy yéene. waaw ba pare xam lu ne si ginnaaw booy bi. xam li ko topp. xam nga. ba pare booy bi am lu bëri loo xam ne tey moom da ko war a defar. waaw mu nekk si biir xolam quoi. waaw moom loolu lay doxee di ko bëri waale kon moom dara wala ko loolu jàmbaar amul lenn lu ñu wane si yaafus. waaw parce que yombul quoi. dëgg la Prince ku mu fi bàyyi. Prince ku ko laam boole rek dina bëri ak moom. kurul waa Pikine. kurul waa Pikine. kese. kese. papi wax laa la wax de. waaw dama ne déglu ma la xanaa. waaw non buñ dugg ay jàmm gan wala ay nii am na loo xam ne. du tey. du tey. te du sport moo koy yàq. colère boobu noonu. du sport moo koy yàq. waaw mais sport tam sport la quoi. waaw. ku ne sa trésor morom nga dañu mayante xaalis sax. mayante xaalis rek waaw ku ne sa trésor morom nga quoi. mais teewul déggoo ma de bu ala kulli alin laa la dara du yàqu. dara du ko yàqu. waxuma la jàmm gën rek de. ak fépp foo xamante ne maanaam Prince am na fa ay soppe. ñu koy bëggee di ko tiitaroo. dara mënul yàq suñu diggante ak ñoom. waaw. waaw du benn takkusaan la bu jeexee jeex na. après ku nekk da nga nekk asil ne. parce que Prince ku mu fi séqal tamit nga nekk mbër mu mag. 100 millions taxaw kër Prince 100 millions taxaw sa kër doo ko xañ. non loolu moom dafa leer. loolu bi la faral quoi parce que tey ñoom ñëpp ñoo bokk benn sport bi ñuy def. comprendre nga quoi pour man foofu xañante amu fa ak bañ a yéenante. foofu yéenante moo fay am par la force. waaw fii nag gars yi ñoo mën a wax di wax rek mais fii li fi jaar bëri na. waaw te kenn waxu ko quoi. comprendre nga. waaw mais nañuy rafetal daal ndax rafetal c'est lépp xaj. waaw àdduna lépp rafetal la. waaw bu alal jeexee. xam nga taar jeex. après ngor moo fi des ñun doomu aadama ñoo fi des. kon saa su nekk rek dafa war a rafet suñu diggante. waaw ba dara du ñaaw daal. mais ñun ñaan nañ yàlla ñun lépp lu ñu seq ak nit. buñ demee ba tàqali ko di am. wala lu ñaaw dañuy ñaan yàlla mu jóge si ñun. waaw loolu ñu ñaan yàlla quoi. te bu naree jóge si ñun tamit xam nga. jour boobu noonu balaa muy xëy. yàlla suñu borom faat. parce que ñun xëy ñu si gàcce quoi. waaw ay jàmbaar lañ. waaw te jàmbaar xëy ñu si gàcce. waaw. booy bi mbëru àdduna la. maanaam àdduna moo ko bëgg. xam nga tey ni ko àdduna bëgg. da nga koy xam nga mbëru gerte dafa am. mbëru gox am xam nga mbëru koñ am mbëru àdduna am. mais booy bi moom mbëru àdduna la.
waaw nit ñu ko bëgg sax xamuñu nuñ ko bëggee xamuñu fi nga gisee sax bëgg dañ ko gis nag bëgg ko ñun façon nit bu ne la ñuy gis façon nit mbër Prince rek mooy bëre ginnaaw raay nekk seul mbër nekk booy muy bëre nit di jóge fu ne si àdduna di ñëw di fi teew waaye moom moo am loolu quoi kon kooku noonu bu ko gaa yi yàqal loolu noonu waaw bu ko gaa yi yàqal nit ñi ko bëgg xam nga waaw di ko dugal si ay mbir waaw si ay détails di changer ay communication booy bi doxu si détail boobu noonu waaw booy bi sport la visé te si sport la nekk te sport lay def te du génn si cadre sport waaw loolu laa mën a. c'est très important parce que li nga wax sport la nekk te du génn ci cadre sport parce que tamit loolu dafa baax macha allah mu ngi ci benn dynamique bu am solo bu day mobiliser incha allah bu ñëwee day bëre day daan am na benn plan de carrière boo xam ne bu ci tegoo rek dina dégg daal yi te yàlla bu ko benn gàllankoor yàqal te yéen ñi ko ëmb tamit toujours rek yéen lu ngeen ci mën rek def leen ko ci parce que ñëpp moom la ñuy waxtaanee parce que succès moo garaaw mais yàlla na ko yàlla defal jàmm mais comme capitaine. Kapi siyaar naa la. loolu siyaar gaay. naka waar. doo fexe am jàmm. lépp jàmm. naas gaay. naka victoire. victoire waaw ñu ngi koy féete saa yi nii. waaw di kontaan tamit. si waa ginnaaw daay waa Pikine. waa Diamaguène. ñëpp a teewal boobi fii nii. ñëpp jug mairie yeeg. mairie moom xoolal maa ngi leen masawu. bu baax na mairie ñëpp bàyyi seen lépp. ñëw taxaw di xaar boobi. soo ba ngoon di ñaan. defal seen tiset. defal seen doom seen tiset te boobi nii du xool du dara ak Serigne Touba Mbacké boobi démb kese la fi ñun lay toogal ñun lay nekkal ñoo nekk si ginnaaw raay bi di dund lu metti di dund lu tar kenn respecté wuñu woon kenn faale wuñu dañoo romb nii duñu nuyu duñu faale dëkk ñu foo xam ne xoolal ñun dëkk ñu foofu ñun ay yaay yu baax ay papa yu baax lañ am te bu ñu ba respecté ñu nii barki Seydina Muhammad yàlla ak boobi moo tax ñu romb ay maire duñu nuyu billaay wala am na tëne yi may ñu woon jàmm buñ toogoon dañuy fekk ñu toog ñu jugloo ñu yóbbuñu police sans dara booy moo tax ñu respecté ñu ñoom jox ñu cër ko booy dañ koy sant di ko ñaanal fu mu bëgg a yegg si làmb suñu borom yeggale ko fa mu indi ñu roi des arènes bi ak Seydina xam ne booloo bi am nii ak booloo bi am nii amu fi woon booy moo ñu boole ñun ñii ñu booloowaat nekk at benn yow demoon nañ ba tas ñëpp tas ñi nekk fi booy moo ñu boolewaat moo tax booy dañ koy sant billaay di ko ñaanal bu baax a baax lépp fu mu bëgg a yegg si làmb suñu borom di ko yeggale ko fa ñu dem lu ko bëgg a gunge fu mu yegg fa suñu borom yeggal yéene boobu noonu ba mu yegg foofu noonu loolu laa lu may wax quoi si booy bi. loolu am na solo joxal ma sa waay mu faat mu sànni ci ay kii. maay bandi. mooy kan. maay bandi Prince Ousseynou Athie. yaay toog ci mukaay mais keroog ñu ko xaaral may ma ko. mooy toog ci mukaay keroog mbaa jaxasewul butéel yi keroog pression bi butéel yi. ñun duñ tiit barke Serigne Touba moo tax keroog ba gars yi waxee site internet yi ku nekk ñëw di wax ci naa ma làmb ngeen am ma leen làmb lay am dëgg la bu dee Modou Anta moom mun Prince yàlla na war Prince ndomba ñëpp xoolaat ma ay dara ba làmb doog a taxaw dafa def live mook Papi Ndiawa ma dugg si live bi mu wax naan ay am ngeen làmb affaire yooyu ma ko ay dara bam naa ma ko Modou Anta yàlla na war Prince ndomba si lañ xam Prince mun bëreem mais loolu daa wóor. xamaguñ ko moo tax. bëtu tan daa jéggi meddu melentaan de. bëtu tan jéggi na meddu melentaan. ndeysaan. Wolof dene boo déggee ñu la mbott mun na ndox bu tàng taxul. te sangu mbott yàq ndox la. nga ni. sangu mbott yàq ndox la. mbott bu duggee ci ndox mu tàng nu muy def. barki sëñ Bamba beneen affaire la. moo tax mu daan daa dugg si ndox bi rek. bu ngeen ko dugal. barki sëñ Bamba. dafa garaaw de. dégg nga ma de. indien la dajal. aw sang papi dana la ku bi da koo romb rek. mais loolu message su indien moo ko dal. amaana bu ko coup bi daloon day përee ginnaaw. loolu message la pour billaay walaay taala message la pour nag yeneen mbër yi maa ngi dégg nag façon mbër bu nekk yaa ngi génn di wax. booy bañ ci tollee ku nekk bëgg nañ bëree ku nekk. mais ñëpp a ñu bañoon. instant yii ñëppay daw di ñu wut si. mais nag lu suñu kanam nag rawuli bët. ñun nag daa am lu ñu opté si làmb daa am lu ñu bëgg a def si làmb. muy lan muy couronne bi. te incha allah rabi bu soobee yàlla booy bi am na gëm-gëm boo xam ne wax na leen ko nag na si gars yi ñëw jàpp ma indi leen roi des arènes. billaay walaay taala bu si gars yi jàppee. billaay walaay taala lu raw couronne da ko fi indi. parce que yéenem ak dalam ak taalibeem. te ñëpp la yemale fii amul xaj amul seen amul Papi Ndiago amul capitaine ñëpp la yemale. ñëpp a doon benn si kaw. mais kon tey yéene boobu mu am si gars yi. ak jàmbaar boobu muy demee si gars yi. kon na si gars yëpp ñëw jàppaat ñu indi luñ bëgg a indi. te incha allah am nañ yaakaar da koy indi. waaw di waxaat tamit autorités yi nañ gën a ñëw jàppale ñu. waaw di waxaat tamit gars yi nañ gën a jàppale waat booy bi parce que booy bi daa am loo xam ne day topp si ginnaawam
koo xam ne bu jugee nekkul ay benn koñay jug àdduna mooy jug àdduna moo koy seedaan àdduna moo koy topp kon tey loolu dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko sutura fu mu bëgg a àgg tamit moo ko xam yàlla na ko suñu borom defal bëbët bu mu am si booy tamit yàlla na ko suñu borom motalil ba mu àgg foofu noonu di wax tamit yeneen mbëri tamit nañ bàyyi daw làqu si ginnaaw yeneen mbëri de ñoom xam nañ seen bopp déggoo ma de barke Serigne Touba Mbacke la degeer bu ñu ko joxee ñu feeñal ko ba jegu ndar kàmb la degeer 2 barke Arafas du prince Arafas am na fu ñu jot a jaar mu naan muy tàgg booy bi naan ko ay boo gëmee sa bopp moom mu may dégg bu baax si télé laay waxee mu daw boo wala Modou Lo si jëm boppam nday mbi liggéey wala Balla Gaye 2 ñoom ñu ñett ñooñu lañ cité barki alxuraanu karim booy bi lu nekk si moom si bëre nekkul si ñoom déggoo ma ne qualité ak quantité dafa am. qualité ak quantité. presse lan la. presse qualité la. gars yi ñeneen ñi. ay quantité lañ. barki alxuraan mais am na solo sama waa ji Papi fi ñuy tàggatoo rek ñu jaar fa ñu tàggatoo mooy balaa ñuy tàggatoo guñ mais après dañuy continuer tuuti mais dafa am fu may dugg boo xoolee pur 100% Pikine bi amoon Prince moo ci njëkk a def sortie keroog ñu gis moog Eumeu Junior duñ ko fàtte parce que kooku tamit kenn waru ko fàtte mu ngi ci yoon bi ndaanaan la Eumeu Junior ndaanaan nañu noonu ndaanaan ku la fàtte nañu noonu ama gaan fi nga téye moo ubbi lang gaan foofu la waaw jàppale ak taw bàyyi parce que sëñ Bamba bu la kenn gëmul sa bopp incha allah dina arrivé dëgg la parce que maam Serap Fall champion la doomu ginnaaw raay la champion la doomu ginnaaw non macha allah gars yi ñu ngi commencé bàyyi xel ginnaaw raay ci làmb ji toujours nag dama am benn message bu may jàllale gars yi dañuy ñëw rek ne ginnaaw raay mais nañuy wax Pikine ginnaaw raay Pikine la bokk il faut ñu xam loolu ginnaaw raay dafa nekk ci biir Pikine parce que yooyu buy yàgg di am rek mën na jur yu baaxul Pikine ginnaaw raay la ñuy wax parce que Eumeu Junior mooy Pokola Prince mooy Jacob keneen mooy keneen wane na ko ci làmb ji gis nga préparation bi Jacob la ko defal keroog ñu gis jouru làmb ji Jacob daw génn soq génn ñoom Jules Balde pa yëpp ñëw wax ak ñoom magu Pikine ñëpp génn ñëpp wax ak ñoom xoola loolu waaw mais loolu dafa rafet déggoolu ma la nee la Pikine bu ñu booloo xajul si kenn il faut que ñoom ñu xam loolu noonu waaw moo tax saa su nekk boo gisee ñu booloo rek waaw jour moytu leen quoi waaw xamal ne déggoo ma de luñ am luñ bëgg quoi te luñ bëgg noonu ñu koy jëli ci waaw te loolu luñ bëgg ñun loolu la ñuy ñaan yàlla loolu la ñuy ñaan yàlla barki maam Serap Fall waaw bu prince yi bëre ku gën a ndaw Pikine buy bëre sax ñëpp génn waaw ñun waa ginnaaw raay moom Pikine ginnaaw raay ñun fi ñu dëkk nii ku nekk mbër booy bëre ñun dañuy génn fii ànd ak yow def lu nice waaw muy Pokola di Jacob ak di Eumeu Junior ak ñëpp waaw amul xaaj ak seen waaw ñoo for ndax ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg barke sëñ Fall waaw pur sang maanaam waaw waaw waaw